mbokk yi dal leen ak jàmm ci seen site bi di jant bi TV di site buy woote jàmm liggéey jub juboo jubale ak jaamu yàlla ngir njariñul Sénégal gi ñu bokk ak jant bi TV aboneel bés kolos bi man di topp mboolem suñuy programme te lépp lalu ci jàmm munsarifan bi safadiya biyal karim bi kutubil laysa tarim anwaruha liyarum ahmadu khayra safadiya allahu rabbul alamin sallallahu alal hadi بك بخير
يا خيراني رخد جاما خير الغلوم وخما ليعيدا يا ومعنا مني أذى توعيا أنت سابي لي ولاني خطافا خلاقي بخدمات ما يرأيك مكيفي بالملهم يا خيراتي الخدماء ما ساخل بفمع هبياكم مفليا بالمنفل المفهيم بغزاء التماليك يا كوني يا نور ذلك وسلجيزا بناسك بمن جرى والمغانيا وعياقو دلنا في أباد من نقوديا سلاماي وخريبي بالانتعال والمختاميا وعياقو دلنا يا أباد من نقوديا سلام وخريبي باللتان والمختان بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما سال إلهي المناجات وعبد الأخناية على سال إلهي بالمناجات وعبد الأخناية على دل علي العلماء والأولياء من لا يزال قوتي وأولياء خسيدتي فاخت زائد الكرام لتقود أبدا خير مرام هديتي خجلة كل مليان أنا منافعا وقسم مليان ما يا بلا إله إلا الله أستغفر الله العظيم وأتوب إليه من ظواهر ومن خيام سألته بحق وجه الله مغفرة من جمالة المناجية
آخرا وما بينهما فإني العلم وزدني علما وعملا وأدبا وفهما ربي يكشف الخلوق النافعة جمعيات السقاء مانعا اكشف لي الأسرار والخوامل خير من كسى كثيرا خاملا تفرق الأداء خطي من الخير وصف الخلداء لي خلدا تفكر إلى سميا ربي بكل التعاس من خلميا هبني يا أكرم في التلاوة خير كثير من راك والعلاوة بارك لي الله في حياتي واجعل فؤادي واتم غاياتي هب لي كوني بثر كل من يطلب ولي سوائر أبي ما الخيار هب لي كوني بثر كل من يطلب ولي سوائر أبي ما الخيار شيخ مصطفى يعني خال دل خير ومن روي في عقل جبل سباي شيخ مصطفى يعني خال دل خير ومن روي في عقل جبل سباي شيخ مصطفى يعني خال دل خير ومن روي في عقل جبل سباي ومن غوبي walla fay tagal fano góor ak jigéen yaa leen jox ay càngaay ku la daw nga dab ku la fay le nga fay te doonu fay mboolem jirim yeeg baay yaay seeni baay Cheikh Moustapha yaa nuy teral yaa nuy yërëm dinu may dërëm Mbakke yaa nuy defal yaay jenn waay yaa xam teraangay mag ña Bamba yoraale woon moo tax yilif nga ba jàll Saalum jàll xaay Cheikh Moustapha yaa xam teraangay waa Kajoor waa Bawal yaa yoo sangu fi daa dem Lambaay wamman nga daa wamman wolof kenn reeratu yaay tiitaru mbaa doole yeeg ñi fi sant Njaay Cheikh Moustapha yaa nuy teral yaa nuy yërëm dinu may
dërëm Mbàkke yaa nuy defal ay janwaay yaa Mustafa yawmal qiyaamah rang leen nu fay médaay yaa Mustafa yawmal qiyaamati rang leen nu fay médaay miskin ya daa jool Seexu Bamba te war sa sin farloo nga seen rangoon ya yaa ma laqwaay magakatu ndaw tiitatul réew mi ma bég ngir moslu kan yi mosal nga leen yaa fi sabaay Cheikh Moustapha yaa tee ñagum islam nu saqi ko baadoo Mbàkke yaay jël yaa tee murit ci mbaar mi naay yaa boole dal ya boole jën ñi lépp kar addalay ma dunya halina yaa ak milaay Cheikh Moustapha yaa murtajaam nun yawmal qiyaamah rangaleet nu fay médaay miskin ya daa jool Seexu Bamba wam sa din farloo nga seen rangoon ya yaa ma laqwaay yaa Mustafa yawmal qiyaamati yaakaar nañu saay ku la am dire ku am mure ku la ñàkk kurus ku la roy doole rew yan mbaa laa xubte waay ayaaka yaa xubul musaaya bayaaka rabbi kuloo fi xeet bu mu naax saay waata lu umraka fi samaanika rabbuna yaa tax murid yi di siyaare ka joxee daay waykat waa daa way Mustafa bam xëy ko fal maa koy wayel mene Mustafa doom moo di baay Muusa Xadimul Mustafa moo deeti way mene Mustafa ku ko feelul mooy saayi saay yaa mutadaam noonu morotada habiiri dan wari dal Xadim mi ka doon sabaay yaa rabbi salli ala nabi muhammadin maali wa xadimi kookaa di baay allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa sallim ngi jégalu bu baax